20 gént yi boo ko géntee xamal na sa naqar dana soppeeku doon bànneex. benn boo ci gént fekk nga nekk ci xat-xat wala ngay lijjanti lu jafe wala nga nekk ci ay guddi yu lëndëm, xamal ne loola léegi mu jeex incha allah. 20 gént yooyu ban ak ban la moom lañ la fas yéene leeralal ci bii vidéo benn par benn. boo ñuy seetaanee fudul YouTube ci yeneen plateforme yi, xamal ne vidéo complet bi mi ngi ci suñu chaîne YouTube Firi Guent TV. mbokk mi, yow mi nga xam ne danga bëgg jàng alquran, xëy na ba nga nekkee xale amoo woon chance ngir jàng alquran, moo xam mën a liir wala xam sa diine wala mokkal ay saar, loo xam ne munta ñàkk ci jullit mu xam ko ci diinam. daara almunir indil na la occasion. inscription 1000 francs la chaque fin du mois, 1000 francs. boo ci bëggee bokk, mën nga ñu jokkook ñu ci suñuy numéro incha allahu taala, mi ngi ci suñu profil wala mu nekk yooyu ñu affiché. boo ci jokkook ñun incha allah rek danañ la wax fan ngay jaar ngir mën a bokk ci daara ji. mbokk yéen ñuy seetaan, dal leen ak jàmm. gént yooyu bi ci njëkk mooy nga gént jant bu fenk, nga gént mu lëndam ba mu yàgg rek jant bi génn, wala nga gént nekk ci guddi ba mu yàgg fajar jot, wala nga gént nekk ci lëndam ba mu yàgg rek leer ñëw. loolu day firi ne bu fekkee danga doon lijjanti am tukki mu jafe, tukki moomu dana yomb. bu fekkee danga bëgg doom mu jafe la, yow ndaw si wala yow waaji, xamal ne doom jooju balaa yàgg danga ko am incha allahu taala. bu fekkoon da nga nekk ci ay xat-xat yu mu mën di doon, moo xam ci wàllu am-am, moo xam ci wàllu mën-mën wala feebar bu la sonal, nga gént li xamal ne loola léegi mu jeex. bi ko ñaareel mooy nga gént di naan ndox mu set wecc, moo xam nga gis ko rek wala nga gént di ko naan wala nga gént sax di ci sangu, xamal na say jafe-jafe léegi mu jeex incha allahu taala. bu dee ndox mu salte nag baaxul. bi ci topp mooy nga gént gis ay fruits, moo xam nga di ko jënd wala ñu jox la ko cadeau wala nga di ko lekk sax, moo xam banaana la wala ay raisin wala yu mel noonu, xeetu fruits yëpp boo ci gént rek xamal ne say mbir dana yomb, lan la jafe woon dana la yomb, lan la sori woon dana la jege incha allahu taala. say noonu yàlla sonaloon tamit danañ la sori wala danañ la bàyyi. ñeenteel bi mooy nga gént nekk ci dëcc wala nga nekk ci xewu naqar wala yu mel noonu, xamal ne bànneex buy ñëw la, naqar buy jeex la, bànneex buy ñëw la. bu doon safaan bi nag ay xewu mbégteeg yu mel noonu, nga gént bég di ree wala yu mel noonu, loolu naqar lay fi. donte nag xew moom ci gént, moo xam xewu mbégte wala xewu naqar, lépp luy dajale mbooloo rek xamal ne mbégte la ak bànneex. juróomeel bi mooy nga gént ay bunt yu ubbeeku wala ay fenêtre yu ubbeeku wala fu tëju woon rek nga ubbi ko wala nga gis mu tijjeekul boppam, xamal ne bu fekkee da nga tëju woon ci wàllu wërsëg da nga tijjeeku. jafe-jafe yoo amoon dana saafaraw. bu fekkoon ay njabar daf la jàpp, ay liggéey yuñ la defoon it, xamal ne dana dañ incha allahu taala, sa wërsëg dana ubbeeku. juróom benneel bi mooy nga gént di jënd yére bu bees wala nga sol ko, kooku day firi ne da nga dugg étape bu bees ci sa dund boo xam ne naqar ya nga doon dund yàlla mun na def nga fàtte ko incha allahu taala. bu dee koo xam ne célibataire la, jëkkër daf ko jafe, mooy dana am boroom kër. bu dee góor bu jabar jafe tamit dana am dugg ci néegu say balaa yàgg. juróom-ñaareel bi mooy septième bi mooy nga gént ku génn àdduna mu lay xool di ree di muuñ kontaan, wala nga gént mu lay jox dara moom ki génn àdduna, kooku dana firi ne say jafe-jafe dana jeex, ndax ñoom ñi génn àdduna ñoom ñoo gën a jege yàlla ñi génnagul àdduna, ñoom ñoo nekk ci këru dëgg, ñu ñoo nekk ci këru caaxaan. kon koo ci gént mu jox la dara wala nga gént mu nekk ci mbégte wala mu lay ree, xamal ne say jafe-jafe dana jeex, sa naqar dana jeex incha allahu taala. juróom-ñetteel bi mooy nga gént yéeg oto bu rafet nga nekk ci, te dara lu lay gàllankoor amul, embouteillage amul, dara amul, oto bi amul benn sikk bu ca am te taxawul ma ngay daw, kooku day firi ne da nga dund ci bànneex incha allah ci fan yii di ñëw, ci loo xam ne yàggul dara. neuvième bi mooy nga génn kaso, yow nga génn kaso ci gént, mooy da nga génn ci ay jafe-jafe wala nga gént gis ku génn kaso, loolu dana firi ne
yow ci sa bopp moo xam ka génn ka sax xam nga ko wala xamoo ko, mooy yow ci sa bopp da nga génn ci ay jafe-jafe. Dixième bi mooy fukkeem bi mooy nga génn gis marché boo xam ne ma nga fees dell ak ay nit ñi fees fa dell xumb faa xumb, xamal na loolu àdduna bu la jubli si la, àdduna dana la wuy si incha allah ba nga kontaan. Kooku lu baax la, ndax yonent bi salaa salaam xadis ñëw na mu nirale marché ak àdduna. waaw innama dunya ka suuqin ñëw na ci xadis. kon boo géntee nga gis marché boo xam ne bu bari nit la, xamal ne ay jafe-jafe yu jeex la, àdduna bu la jublu si la. onzième bi mooy nga gént gis or boo xam ne or bu set wecc la cay salte yëpp dindi nañ ko mu set wecc. kooku maanaam jafe-jafe yoo xam ne dana jeex la incha allah. nga gént tuxu jugee ci kër dem ci beneen kër bu gën a yaatu ba nga nekkoon, mooy sa mbir dana gën a ubbeeku, dana gën a yaatu bu neexee yàlla incha allah. nga gént tamit di changer say meuble kër, kooku tamit kooku génn ci ay jafe-jafe la ak ay xat-xat. wala nga gént di peinturaat sa kër, wala nga di ko réfectionné waat, yooyu yëpp génn ci ay xat-xat ak ay jafe-jafe la. maanaam bànneex boo xam ne dana ñëw gannaaw naqar incha allah. nga gént gis sa kër saxaar di fa génn, wala sa néeg nga gis saxaar di fa génn, kooku day firi ay jafe-jafe yoo xam ne dana génn foofu dem. waaw ay jafe-jafe yoo xam ne dana dem incha allah, te yërmande suñ borom tabaraka wa taala dana ñëw. fitna goo xam ne danga ci génn la kon. fukkeelu gént bi ak ñeent mooy quatorzième bi mooy nga gént nodd ak lu niroog nodd. gént kuy nodd, wala yow ci sa bopp ngay nodd, wala nga dégg alquran ci gént, kooku tamit dana firi ne yow da nga génn ci ay jafe-jafe ak ay xat-xat. waaye nag nodd goo xam ne dégg nga ko ba mu mat, wala yow nga nodd gi ba mu mat moo baax. waaye nodd goo xam ne matul ci gént nag kooku moom baaxul, dana firi yaakaar bu tas wala ay jafe-jafe wala ay xat-xat. quinzième bi fukkeel bi ak juróom mooy nga gént ay picc yu weex yu rafet di naaw. en général dañ naan lépp luy naaw rek ci gént baax na, dana firi liberté. bu fekkee dafa am lu la tënkoon, lu la gàllankooroon, mooy gàllankoor boobu dana dañ. waaw rawatina bu fekkee yu weex la wala yu rafet. waaye bu dee picc yi nga xam ne dañ leen di gaafal lu mel ni ki baaxuñ ak yooyu, loolu nag moom dana firi quelque jafe-jafe yoo xam ne dana am incha allahu taala. waaye nag bu fekkee picc yi ma wax la, dana firi ay xibaar yu neex yu ñëw, ay bonne nouvelle wala yu mel noonu. nee na gént tamit laab ci ay xeetam, nga gént fu taq sobe nga di ko raxas ci sa yére, wala nga gént di jàpp, wala nga gént maanaam sol maanaam di sangu set wala yu mel noonu. loolu dana firi génn ci ay jafe-jafe ak ay xat-xat ak ay bàkkaar yoo xam ne moom lañ la jéggal. ndax bokk na ci liy gàllankoor nit wala mu koy indil ay jafe-jafe ay bàkkaar. nga gént di sangu nag bokk na ci ay firéem, maanaam ñu jéggal say bàkkaar. niki noonu nga gént di jàpp dana firi tamit mucc ci ay coono àdduna ak ay jafe-jafe incha allah. fukkeel bi ak juróom-ñaar mooy nga gént gis kenn ci ñetti yonent yi ki ci njëkk mooy Seydina Muhammad. boo géntee gis ko, xamal ne sa coono dana jeex, ndax njëlbeenu mbiram yépp ay jafe-jafe ak ay coono bari woon na ci lool, waaye mujj ga ñëpp wuy si nañ ko, ñëpp nangul ko incha allah. ki ko ñaareel mooy yonent yàlla Yuusuf. ku ne xam na njëlbeenam na mu mettee woon ak na mu jafee woon, waaye mujj ga ña ko doon xeex yépp mujjee nañ ko nangul. ñetteel bi ci yonent yi mooy yonent yàlla Ayub. moom jafe-jafe yoo ko daloon ëpp na ci wàllu yaramam, ci feebar yu ko daloon, waaye mujj ga yàlla teggil ko loolu yëpp. kon koo ci gént ci ñett ñi rek, xamal na yow tamit say jafe-jafe dana jeex, say naqar dana mujjee soppeeku nekk bànneex. fukkeel bi ak juróom-ñett mooy nga gént muy taw ñaare bu tawee ba sebet, avant muy taw day tàng jër, wala mu am nu mu demee, wala ngelaw li bari. waaye bu tawee rek loolu yëpp ñu fàtte ko, peex mi daal di dugg. moo tax boo géntee taw, xamal ne sa naqar dana jeex, naqar yi dana soppeeku bànneex incha allahu taala, mu neexee yàlla wërsëg la. comme ni nga xamee ne gént xaalis boo xam ne xob la, maanaam buñ ne xaalis xob mooy billet, xaalisu billet ci gént baax na, dana firi naqar bu soppeeku bànneex. ndax boo banquee xëy na sa xol du neex wala yu mel noonu, waaye bu xaalis ñëwee rek maanaam mën nga ko fàtte. bi ci mujj nag mooy nga gént di napp jën.
gént di napp jën dana firi wërsëg xaalis bu bari, rawatina nag façon jën wa ngay napp. Lu jën yee gën a rëy gën a rafet mu gën a nekk xaalis bu gën a bari. waaye tamit bari na lii lenn rek ci luñ tànn ci gént yooyu la, waaye bari na ci yeneen yoo xam dana ko firi, nit nga gént gis ay jigéen ñu rafet wala yu mel noonu. yooyu yëpp dana firi maanaam bànneex boo xam ne naqar boo xam ne dana soppeeku doon bànneex. di wax ngeen gën a abonné gën a partagé ci suñuy chaîne. di leen gërëm di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.